Baginar fo dem monsieur Baramba yi fan ngay dem monsieur Baginar deng bu bax lima la wax Baginar mo jaginar yu bax am qualité lol te ci dis lol 1 kilo 500 700 600 ba 2 kilo waaw bepp xetu ginar boy wax moy poulet cher bo ñew fekk ko ci poulaye Baramba yi yeen borom keur yi yeen lay waxal yeen borom restaurant yi yeen mom li daw len ci di Baramba yi alias Baginar mo ngi fi ci Touba Namatou dendok dakay kabu Baginar yimu ci lolu rek Baginar dafa ja ay pousser manam ay ciudi ginar dafa la formation ba nga man ko yor te sa yo beug element mu def lu ko liberation a domicile rewmi yepp ngi ja ay ginar way bi poulailler bu serigne Baramba yor fi ci Touba Mbacké bu fu duggé ni gongo ñu nan ko le roi du ginar manam muy bour ginar yi fofu moy chef Baramba yi nek fi ci dekk bu sel bi Touba Mbacké ci côté Namatou delok jakay kabu serigne Bara ko beug won ay wacc ci 76 331 75 25 Baginar amna poulay bu mag fi ci Touba Mbacké kep ko beug ginar jëlatu ngay solo Baramba yi jëlako defal livraison adu Je suis un peu plus de temps.
nañ do wori ko ko ngey wone ba lañu tuddu ci la lañu jaar wala so fuñ mën di jaar baara way nañ lu gis rek dedet ba lañu tuddu ci da ngay xam bu ni jaar wori xarmi da wori xarmi nañ dem nañ dem yow mi nañ dem nañ dem nañ dem nañ dem nañ dem Jam. Yeah.
Ah, vamos fazer uma missão lá. Deve ser. Deve ser. Deve ser. Deve ser.